أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه barke borom Tuuba asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu bokki juliti bokki taalibe yi yéen ñiy topp seen YouTube Alxaaji TV fa ngeen mën a nekk ci biir réew mi ak bitim réew noo ngi leen di nuyu di leen ziar ñu dikk ak yéen ci njàngale Serigne Touba ak i ndénkaaneem yu tedd yu sell yi te fees dell ak i leer ak i njariñ nu ngi ci téere bii di yaafatu samadi xaajub ñaareel nu fas yéene dikk ci ndénkaanub ñeenteel bi ci téere bi bismillah waxi sëriñ bi ci ndigal yi ak tere yi inna akramakum indallahi atqakum sadaqallahul azim suñ borom wax na ni ki gën ci yéen wala ña gën a tedd ci yéen wala ki gën ci yéen mooy ka gën a ragal yàlla rek sëriñ Tuuba xaadaluhu laahu maxtaaraluhu nee na maa ngi leen di digal képp ku gis ci mbokkam lum bëggul moo xam wax la wala jëf wala yeneen bum ko faale te bum ko wax dara na wattu maanaam na wattu mooy googa rek te bum ko def kon dana ca mucc sëriñ Laaji Mbàkke ne ndénkaan yi wéeru na lool nu jàll ci ndénkaanu juróomeel bokk na cay ndénkaaneem ak ay njàngaleem sëriñ Tuuba xaadaluhu laahu maxtaaraluhu nee na maa ngi leen di digal ngeen di bay bala ngeen a ji tey yóbbulu bala ngeen a tukki firim loolu mooy maanaam lii firimi loolu li muy firi mooy bala ngeen a julli tisbaar na ngeen julli ñeenti rakka wala ñaar bala nga julli tisbaar ak ñeenti rakka ginnaawam wala ñaar ak ñeenti rakka ginnaaw tisbaar wala ñaar ak ñeenti rakka jëkk tàkkusaan waxuma gannaaw tàkkusaan kenn du ci naafila ak juróom benn rakka wala ñaar ginnaaw timis ak fukki rakka ak ñaar ginnaaw gee ak ñaari rakkay yor ak ñaari rakkay fajar sëriñ bi ne lii mooy mbay mi nu bàyyi xel loolu baax muy naafile yooyu ñuy def sëriñ bi nee na lii mooy mbay mi yóbbulu gi ma leen di digal mooy ngeen di jàpp njëkk waxtu wi sëriñ bi nee na yóbbulu gi ñuy digal nag mooy ñuy jàpp njëkk waxtu wi ku ci mën a laal ndox te fàttewu ko sëriñ Tuubaa nee na bu leen sàggan bu leen ñaawal jëm ci seen boroom bi leen bind ña leen jiitu melaw ñaawal gi nag mooy ngeen di xuus ci waxtaanu àdduna ginnaaw bu waxtu wi julli tàbbee ngeen di xuus ci waxtaanu àdduna bañ a dem julli ji ku bàyyiwul loolu xel seet na ëllëg ñi koy ñaawal jëm ci moom maanaam kay ñaawal yàlla ki bàyyiwul loolu nag ki nga xam ne bàyyiwul loolu xel seet na ëllëg ñu koy ñaawal jëm ci moom te du yërëm maanaam te ñooñ du leen yërëm ngir ñaawal googu nga xam ne ñooñu di def loolu ëllëg danañ leen ñaawal te sun borom du leen yërëm ngir ñaawal googu mu ñaawal te loolu musiba la te loolu nag musiba la te ngeen xam ne ji te doo bay ak yàq la sëriñ bi nee na ngeen xam ne ji te doo bay ak yàq la te yàlla sunu boroom bëggul ñiy yàq ndax ñooy bokki saytaane Sëriñ Laaji Mbàkke ne ndénkaan yi wér na lool wallaahu alam yàlla sunu boroom saan ci dégg ak topp nu bàyyi xel kon ndénkaan li ci naafile yooyu nga xam ni dañ koy def jëkk tisbaar ñeenti rakka
gannaaw tisbaar boo julli tisbaar ba noppi nga tegaat ci yeneen ñeenti rakka wala ñaar. jëkk tàkkusaan ñeenti rakka wala ñaar. gannaaw tàkkusaan kenn du ci naafila. gannaaw julli timis nga julli ñeenti rakka wala juróom benn wala ñaar. gannaaw julli gee fukki rakka ak ñaar. sëriñ bi ne nañ fonk jullig yoor yoor. sëriñ bi wax na ci masaalik ne jullig yoor yoor ñi ko fonkoon ëllëg yomal xiyaam jullig yoor yoor dafay ñëw ne suñu borom kii de fonkoon na ma lool nanga ko fonk fii tey. ñi ko sàggane woon mu ne yàlla kii de sàggane woon na ma lool. kon jullig yoor yoor lu am doole nañ ko fonk. ak ñaari rakkay fajar loolu nag li ci yonante bi sallallahu alayhi wasallam waxoon moo di xayru mina dunya wa ma fiha. ñaari rakkay fajar sëriñ bi nee na kon nañuy bay bala ngeen a ji. mbay mi kon mooy lool. jigi nag mooy julli farata yi. wala waalam yàlla sunu borom saan ju dégg ak topp. yóbbulu gi mu waxit moo di mbalaa ñu julli nañuy jàpp. ñu bàyyi xel lool bu baax. am na ci fu mu waxoon ne moom sëriñ bi buur kenn du ko jox yàpp fanaan wata boor lañ ko jox. maanaam moom rus na yàlla moom sëriñ bi nee na rus na yàlla ba njàpp mi mu julli woon tisbaar du ci julli tàkkusaan. kon loolu képp ku yab taalibi war nga ko ci roy. fexe waxtu jot rek soo amul benn ngant wala ngantul ñàkk ndox nga fexe ba yeeslu dem jàppaat. nga dem jàppaat fekkee ndox am na fa nga dem jàppaat. wallaahu a'lam yàlla sunu borom saan ci dégg ak topp.